asalaamaaleykum mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jox seen yéeguwaay di siyaare ñi nga xamante ne ñu ngi suivre seen télévision ak 7TV ñu doon xaar Takkusaan émission Takkusaan Nabi ñu ci ànd ak seen Jibi Diop jàngat xasaay tey ñu dalal ci ndaanaan bu mag muy Serigne Pape Sakho di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm. Serigne Pape Sakho maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. waaw sëñ Jili maa lay fay. waaw tey nag yow lañ ànd ak ci émission Takkusaan Nabi ndax fii ku ne jaar na fi ni ma koy faral di waxee ndaanaan képp lan fi woo ku mën li muy def suñ tanaay nekk ci dëkk bi di nëbbatoog yooyu lan fiy indi ñu ngi lay siyaare bu baax Serigne Pape di la wax nga nuyoo rek yooyu. asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu. ñoo ngi leen nuyu bu baax di leen siyaare di leen ñaanal yàlla seen barab bi suñu borom barkeel ko barke xasida yi suñu tubaay suñu Jili ñoo ngi lay fay bu baax. jërëjëf nuyoo bi nag dañ ci jiital Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou xalifa général bu ñu teg ci xalifa général Baye Fall yi Serigne Amdi Modou Menda Fall di ko ñaanal suñu borom guddal fanam yeen bi woyof lool ci boppam di siyaare xalifa généraux yi nekk ci réew mi yëpp di leen ñaanal jàmm suñu borom guddal seen fan bu leen seen i cër Pape Sakho da ngay dugg ak ñun ci ay bayit xasaay tuuti rek ñu door a dugg ci waxtaan bi. auzu billahi mina saytaani rajim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa sallama tasliman hamdi wa sukri liman kulli bi sara ridan duna suxtin inda sarsara hamdi wa sukri liman kulli bi sara lori dan dona suxtin inda sarsara lo zanai wa ridwanin bila siqatin مسخاد لي من بني ديمان أنصارا لله كل لدى بار مكرمة من أن دارنا وفيها جم من سارا إن الذين إلى سرسار قد قصدوا سيارة الفارخ دارين أو سارا إن الذين إلى سرسار قد قصدوا سيادة فارخ دارين أو سارا آمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أديسي القديم jërëjëf suñu Pape Sakho nuyoo bi am na solo lool di la ñaanal suñu borom bi bët bi ñaan ñu neex na lool tey Pape Sakho su ma doon laaj kuy Pape Sakho ak fu mu bàyyi ko ba ñëw ci réew mi di Ndakaaru di fi bay waaram di yëkkati xasaay tey da nga naan ma kan yow la kan. waaw ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi di sant Seexul Xaddim te ñaan Seex Muhammadu Muntaxa mu dollee fa yàgg lool te ñun nag ñu ngi dëkk Touba. bàyyee ko fa ñëw Dakar ni ci xaside ji di ci liggéeyal suñu Touba te de duggee ko ak jaamu yàlla rek ba lu ñu ci fekk fekkuñu ci. Touba nga jógee ñëw fii. Touba lañ jógee ñëw fii. bañ nga tàmbalee yëngu ci xaside gi. waaw xaside nag liñ ci ma takk mooy yàgg na lool daal. yàgg na lool. waaw ba pare da nga naan ma. waaw su ma daal mën naa ne 2004. 2004 jëm si nii waaw. ba léegi ñoo ngi ci. bi ngay ne Dakar nga tàmbalee ne ci xaside yi wala bi ngay nekk Touba. xaside moom ba ñuy jàng alxuraan lañ ko tàmm bu ñu jëlaawoon bindu alxuraan dañuy jël bindu xasaay di ko boole. di ko boole bi ñu xàmmee ko ba léegi daal xasaay de alxuraan moom dañoo xàmmee ko dañ ne ci waaw. kon fi ne daara nga newoon moo xal nga. waaw jàng nañ alxuraan macha allah. Touba nga jàngee. non Bawol lañ jàng mais Touba lañ àggalee si la. Touba nga àggalee si. waaw. waaw tey sëñ Pape Sakho fu ma la doon laaj ñàng mii nga nekk da nga amoon waajur ju ko daan def wala say mag wala da ngaa judd rek mu nekk sa amul nga bëgg ko nekk ci di ci doxal wala daa am koo doon àndal di yëngu ci xaside yi. waaw yàlla dogal na nag suñu waajur moom daawul jàng xasaay yi. waaye lu mu bëggan la ndax da daan wax ne moom de bu dundee ba faatu amul doom jàng di ko ñaanal bu dee du tàlli te booba
mi ngi dund te booba ñu ngi toll ci ay juróomi at ñu dégg ko ci suñu nopp am pas-pas boobu ak yéeneem ji àggaleel ko ba suñu borom dogal ci ñuy jàng xasaay mi ngi dund moom wàcc na liggéey nag suñu borom yërëm balaa moo wàcc fekkoon na mos naa fekkee fi nga jàngee déedéet boo tàmbali gu ma jàng déedéet ginnaawam ci ginnaaw suñu borom dogal loolu waaye yéene jëm waxan ci man loolu laa àggale ci ginnaawam ba yàlla dogal ko waaw kon yow awuwoo kenn waaw daanaa awu nag kuñ daan wax suñ Sidi Ndiir waaw ginnaaw bi nag bi ñu nekkee Touba moom daan ànd ak Mbaye Ndiaye bu ndaamaatu xaayam gi nag léeg-léeg ñu dem ci njàngam léeg-léeg ñu toog waaye nag fixé wu noonu ci moom dañ ci doon njàngam aw yi wala dem seetaan dañuy dem seetaan parfois bu kuréel gi amee espace rek ñu dugg waaye nekkuñu ci woon ngir daan remplaçant waaw loolu lañ doon def daal Pape Sakho léegi yow xaside yi maanaam bariwaa na ñoo xamante ni bu ñu nekk ci xaside yi di jàngi rawatina nga doon tut tànk dan naan gone gii day taxawaalu am na ci ñoo xamante ni bu ñu amoon doom mu nekk ci leneen mu nekk xale ci lañ koy gën a encouragé yow noo dundee ak loolu bi ngay dooru dugg ci njàng bi doon xale waaw lu baax moom moo yombut te képp ku la koy yombalal ma la ko xañ lu baax moo yombut loolu mooy doon soññee ci yow nga xam ne sooy def dara te jotagut njëriñ li ñëwagut noonu rek la maa demee waaye nag loolu ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la njëkke woon ba ci Cheikhul Khadim ba ci ñi fi jaar ñëpp kon nun bu ñuy jàng xasaay loolu ak xasaay moo ànd ak moom waaye fexeel daal la ñuy wax moom ne daa dooj ak daa bëgg lu daa bëggu seex lu moom moo gën wayu wayulu moom moo gën wayu wayulu waaw te lu waaye bëgg du mu ko nuru waaw nun moom xasaay lu ne dégg nañ ko ci waaye day yokk suñu pas-pas ndax mooy suñu bëgg ñi nekk ci saayir sax am nañ ci fulla joo xam ne defar ko ba mel ni dëgg te fekk na saayir la rek sàkkandu ba nag ñi nekk ci li nga xam ne yàlla da ko gërëm yonente bi gërëm ko sëriñ bi gërëm ko lu ñu ci dégg rek baax nga war a jàngi génn sol grand boobu di dox nànk comme ni ko gars yi defee nga xam ne bariwaa na jàngkat xasaay bu nga gis ko muy dox ci naaj sax bariwul xanaa mu am farat dëgg mu mu war a doxe léeg-léeg nga génn dox nga dajeeg nit mu naan nii di wax yooyu ma am di sànni traak yoo xamante ni léeg-léeg loolu du la faral di dal waaw loolu day am waaye loolu soñña la ci yow ndax yaakaar naa bi nga may woo ay 13 heures nangam dama doon nelaw yeewoogu ma woon te tey bu tan émission bi bala maa génn 18 heures jot chaque jour waaw bala maa génn 18 heures jot naaj loolu nooy li jëndee say mbir bopp ak non xam nga kenn ku nekk daa am nu yàlla doxalee sa wërsëg ak nu muy sa mbir di dox yow sa wërsëg ci loolu waaw noonu laa ko programme noonu la ma ko suñu borom di jox dallu ba heure boobu ma génn am nga soxna amuñu ko moo tax ngeen dallu ba heure boobu waaw nga dallu bu baax waaw mais soxna moom li nga yeewu te jël waaw dugaatal tuuti ci xasaay di ko ci kanam wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama taslima astaghfirullah bihi astaghfirullah al-azim wa atub ilayhi min sawahirin wa min khuyub astaghfirullah al-azim wa atub ilayhi min sawahirin wa min khuyub sa'altuhu bihaqqi wajhillahi maghfiratan min jumlatil manahi tubtu lahu min jumlatil saqairi ma'al kabairi wa min damairi khafiri lighfir kullama taqaddama wa ma ta'akhkhara wa ma bainahuma fahimni al-hilma wa sidni hilma wa amalan wa adaban wa fahma rabbi eliksi fil hulum nafi'a wajal hayati min saqahin mania
اكسب لي الأسرار والخوامدا يا خير من كسف سرا خامدا لجمع جميع ما تفرخ لدى خطي من الخير والزفل هلدا لي قد لدى تفكر الأخسمايا ربي بكن والتعصما هلميا هب لي يا أكرم في تلاوة خيرا كثيرا منك والحلاوة بارك لي اللهم في آياتي واجعل فؤادي وتنال هياتي هب لي كوني بسر كل من يتوب ولي سوائر عب محل خيوب هب لي كوني بسر كل من يتوب ولي سوائر عب محل خيوب هب لي كوني بسر كل من يتوب ولي سوائر عب محل خيوب قبولا أكون بي طاهرا من الذنوب والمعاصي والهافات حتى أدخل الجنة التي وعد المتقون برحمتك يا رحمن يا رحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين addi Seex Xaadim jërëjëf neex na loolu tarkalla waaye sëñ Pape Sakho li nga doon jàng sa yëf bopp la wala da nga ciy roy sëñ Xaadim waaw loolu nag moom sëñ Xaadim laa ci roy am nga kay waaye xasida googu moom man maa ko jàng ci eram waaye mu jàngoo ko sax jàng ko ci eeram waaw waaye man maa ko fexe ba lijjanti ko jàng ko daal ndeysaan waaw waaye génnut eram daal loolu xasida bu raar la te Sëñ Tuubaa wax na ne maanaam képp ku ko jàng defe na da ngaa di seeti bàkkaar ku ñaaw njortu nga te fépp fu ñu ko jàngee suñu borom jéggal ñooñu donc bii nga fa jàngee moom xasida astafurlah bii te wax na ne kuy jàng alxuraan soo ko mënee na nga ko ubbee ba pare na nga ko tëjee dimbali nga waaye si jóor bi yow léegi yow am nga sa yëfu bopp sa eeru bopp te loolu moom tàmbali guñ ko nekkaguñ ci am na luñ ci waaye nekkaguñ ci daal jortoon ni jot na sëkk nag waaw jot na waaye nekkaguñ ci daal ndax am di yaa ngi am say programme bopp di jàngi waaw loolu moom ñu ngi jàngi moom ci àll bi waaw ak ci biir dëkk bi waaw kon sëriñ bi jot na nga yor sa yëfu bopp nag waaw bu ñu fi jógee des na ci jéem incha allah boo jigee ci studio bi nii loolu moom farata la tey ku ma doon laaj sa digganteeg jànkot xasaay yi maanaam amul ay kalan ak yooyu sama diggante ak jànkatu xasaay di loolu man mënu cee ñàkk moom laaj nga ma loo xam ne sama xol sedd na ci ndax ay nit moom buñ bokkee mbir waaw bokk nuñ koy defee bokk kuñ koy defal bokk kuñ koy defal mooy ànd rek moo jaar ci ñoom te dañ ne ñaar ñi wut yàlla buñ déggawut rek am na ko ci jubut waaw waaye ñi may bokkal xasaay di moom sama génération moom masha Allah lépp rafet na moom ma ñi ngay àndal waaw jànk yi nga maaseel ñoo maase jamono ñëpp lépp rafet na waaw uma ci kenn xaar ma yàlla léeg-léeg doo dajeeg nit sax ci baax muy am yenn bagage yoo xamante ni waaye moom mënta ñàkk waaye lu mu am bu waa moom das koy muñ rek waaye dañ koy defee ne maanaam ak doyee rek doomu aadama ak matati doomu aadama waaye du ci jëmm duñ ko jàppee ci dara daal ndeysaan wér na xëy na nit a yemul waaw waaye am na ñoo xamante ni boo leen wekkee ñu fasi la de waaye man nit mel rek man maa ànd ak yow ndax xasaayit moom ku koy def ku koy jàng maanaam da ngaa war a wute ku ko dul jàng ah ñoom it dañuy jàng xasaay ñooñu buñ dajee ci baas waaw dañuy jàmmoo rek insha Allah rabbi dara du ci am waaw gaaw xam naa la déedéet man amu benn problème bëgg suñu ci wax xasaayit daal mooy sans problème moom dëgg la waaw léegi dama lay laaj ci jànkat yi nga xamante ni am na ñoo xamante ni dañuy xëy di wëri programme ak di am ñu gis baax dëjëg lépp dañuy ñëw xamuñ sax ki gaañu léegi yow loolu noo gisee mbir moom waaw loolu mu xam nga dañ ne guro boo gis bu ne dina am sànkar bu ci ne waaye kenn ku ne xasida yi xam nga daa bari pas-pas ak i tolluwaay waaw man du ma ko def waaye sikkuma ñoo koy def ndax la tax ñu koy def ñoom ñoo xam lu tax si kóor leen déet man du ma leen sikk ndax la tax ñu koy def ñoo xam loolu te comme man ñuy def loolu ñuy def am na ñoo xamante ne dañ naan jànkat yi ndaw yi te bu la ciy limaale
waa xam nga ne sikki ñu bàyyi lool. xam nga programme boo xamante ni faraxu jàmm nga ñëw xamoo ku gaañu xamoo ku mu doon nga ñëw rek dugg ci biir bokk ci tàmbalee jàng lu jënd sa bopp dem. waa xam nga leen wax nag. xam nga parce que ndënd buur moom kenn du ko tëggal baa dool. waa xam nga man comme dama ko def moom woyu buur la. comme man dama ko def du ma ci commentaire. te ña koy la soññ. déedéet man si ma ñoom soññ ndax xasaayit yi amul jëwriñ joo xam ne moo ko téye ba man ne lii na su ko def nii la ndax ñooñu yilif fu ma leen dañoo bokk terrain bi di jàng xasaay amul jëwriñ ci ñooñ ñee def loolu laa ku leen yilif ku leen man ne bàyyi leen lii amu ci ñooñ ña koy def ku leen ca yilif ku leen man ne ko bàyyi amu sa devoir rek wax lu ci am déedéet man dama ci wax lu ak bu baax a baax dañ bàyyi programme yoo xamante ni lu ñor ak ñu ñorul ñu ñëw ne ci daas bokk ci nen ci lan bokk xam ki gaaw waru jàngut xasaay day toog ban woo waaw loolu moom mooy li war waaye ñëpp yemul daal te bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër man daal li ma mën a xam man koo seere moom incha allah rabbi man dinaa jaayante du ma ko def sama bopp nag laa mën a xam ndax lu mbooloo di def moom boo ko bëggee engagé ñëpp mën naa metti te mën naa am ay faay léegi da ngay bàyyi ñooñu nañ koy defee rek nga bàyyi leen te yow da nga koy defee nga def ko leen jàpp sa bopp yow noo may defee man toog rek rek bañ woo may jàng ma dem jàngi su ma jàngu toog durus dem daayira yaa ngi fi man jàng dong laay def bàyyi nga liggéey sama xëy daal mooy sama xëy daal mooy kay teg sama limu xasaat jàng ko ba mu jeex ma dem def samay business ah waaw Pape léegi day mbiru bopp moom doo am ay yitte yoo xamante ne faaw nga di kii ko waaw loolu day am fee leen nit woo ma am ndax dama prouvé métier bu man ko muy commerce ak lambay laa jaar xam commerce fi ne nii wàllu bëti maak bantak lalak buntak adduwaas ak yëpp fi ne nii dama ko peeg ba xam léeg nit woo ma am chantier bu mag ma tracer ko ñu dem dox mission booba ma ñëw jël sama lim yëpp sans poste toog di rek la jàpp sans boobu waaye boo doon xëy toog foofu ñu wala ba heure jàngi jot nga dem fangu ba set sol sa yére dem jàngi dina gën a baax yàqu ci dara non dina gën a baax waaye la tax ma def ko man maa ko xam mooy lan maa xam loolu mbirum ci biir la nekk daal ndax nit ku ne lu ko tax a toog rek le jàpp boppam moom la ko ci avancé loo xam na ko ak la ko ciy wàññi te fii nag doonatul gone goo xam ne maam yow bi nga ko tàmbalee def ba léegi am nga loo ci gis daal waaw sant rek sant suñu Tuubaa rek ndax xasaayid moom mooy suñu lépp xaj na nag mbir mi kenn ku nekk na yàlla dogale sa mbir ak na mu ko programme te yow mii di def tailleur tey sa machine yaag sa lépp tey boo jëloon li ci xasaayit am ak li nga ci liggéeyal sa bopp li ci xasaayit am boo ko ci génne da ngay jeex tàkk dëgg la man atelier bi léeg-léeg programme xasaay bi da koy fay na ko ay weer waaw waaye nag kenn ku nekk daa am nu ko suñu borom dogale say mbir man sama mbir ci xasaayit la ko suñu borom dogalee ma natt ko ba xam ne fa la ma ne ay jamono laa la wax xasida yi may jàng fay na atelier bi ay weer waaw loolu niru si nañ bi la en tout cas daal man foofu daal laa féete moom ci mu gàtt te natt naa ko ba mu doy ma ne ci nit ku ne nag la ko doy ci lay ne fii ne ñii ne fii sax yor studio bi fii ne dañoo xam ne lii mooy opté ko muy seen métier ñu mën cee jariñ ñu nekk ñi nga xam ne dañoo opté sayir muy nawetaan ak football yëpp dañ ko opté pour teg ci seen bët dañ cee jariñ te yaakaar juñ am nag ca loola pour caa jariñ ji ma ama ko ëpp wallaay dëgg la xasida yi ku ci ne rek sëriñ bi faaw mu fayal la boppam te suñ Amidou mi dëkk nañ ayat yu bari te xamal na ma bu njëkk xamaan ma kon xam ne ne li ma nekk ak li ma nekkoon am na guute dëkk nañ moom lu mu gàtt-gàtt dëkk nañ 8 ans waaye xaw ngeen a gëj a gis xaw nañu gëj a gis sama xarit la nag xaw naa kii nag xamatul dara ci seen mbir xaw naa kii nag waaye sama waaw moom moo bàyyi wax dama ko ñaanal ba yi fi dox rek mu bàyyi waaw nan duggaat ci xasaay xasida yi waaw mën na defee ci waxtu xasida yi ne moom a ciy gënal bari ndax man xasaay waaw waxtaan mën ta ñàkk sëñ Pape Sakho faaw ñu xam la xam kuy Pape Sakho xasida yi moom mën ta ñàkk acca ak waxtaan moom ñu duggaat ci xasida yi ndax li ci des yaa di tàggatoo naa koy xam rek ba xam ni ma koy programme xasaay du gàtt waaw bismillah bu kii rek ngeen wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama taslima ya rahmanu ya rahim rabbi bima yazra'u al-asrana qad fajaat bijaayi abdal liman lillahi qad lajaa rabbi bima yazra'u al-asrana qad fajaat
بجاه أفضل من لله قد لجا حمدي لرب كريم لا شريك له وصدري اليوم نورا ساتعا ملا محمد صلوات الله في أبد عليه في إذبه كل بكلا أدعو إلى الذي أمن مواهبه لجملة الخلق ما يختار من برا ناجيته جل أخواما وكرمني تكريم هاد وكل من لقن برها رحمن حبل جميع الخلق رحمة من يغني عني سر من قرآن الخرا أمة المصطفى عن كل مفسدة والترحم الخلق يا من جدهم بدا يا مالك الملك يا من جل عن خود ارحم جميع الورى يا هاديا ردا يا مالك الملك يا من جل عن خود ارحم جميع الورى يا هاديا ردا يا مالك الملك يا من جل عن خود ارحم جميع الورى يا هاديا ردا محوت ما قد ناه القلب من درر بجاه أفضل من لله قد لجا محوت ما قد ناه القلب من درر بجاه أفضل من لله قد لجا آمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أدي Seexul Xadiim jërëjëf yaa rahmaanu yaa rahiim macha allah neex na lool Serigne Pape Sakho dëgg yàlla ku déglu ñàng mi xam ne ku maîtriser li ngay def nga. alhamdulilah yàlla na Serigne bi wéral baat bi. te dolli xam-xam yi. xam naa li des ci émission bi ñu ngi ci cat li tey dama lay laaj ñaari question rek tey bi ngay tàmbalee di fanaane bi ci jàngi ñaari programme yi yoo xamante ni moo la gën a marqué ci sa carrière laa bëgg nga wax ma. fii noonu bu ñu toogee bay jàng bëgg gi ko bëgg. moo tax duñ gis coono yi duñ gis maam temps yi fii mën na toog fii di jàng ba minuit nangam te duñ ko yëg ndax bëgg jee tax bëgg nit lu mu bëgg rek fekk moomu ko bëgg ko soo bëggee daal dalay moom. boobu ci yi la neex la. waaw bokk na ci. waaw mënut a ñàkk ci njàng mi am na ci bis yoo xamante ne du sa bis. waaw moom de mas na ma fay jàng fa ñuy wax Kër Sayer da ngay ñëw ba Kër Sayer mooy fi ñu jaay ànd yeeg kii booy jëmee Touba. boo jëm Touba boo paasee nangam. yàlla dogalee ñu jàng ba pare war a ñu gis ñëw tali bi oto ba ñu jëlan bàyyi noonu fii daanaka nekk nañ fa 3 heures ba mu leer te mu ñu yóbbu. war a jàngi. boobu jàng nañ ba def. ma jiw jàng ba def ci nga dem ci baas bi. ah war a jàngi. waaw non yooyu moom nan bàyyi noonu rek. da ngay wax. nan bàyyi noonu rek. nan bàyyi noonu rek ndax lu baax moom soo ci nekk lu ne ngay jànkoonte lu ne ngay gis. maa bëgg wax ko ci benn rek ab soññe la. am na léeg-léeg gis xale bu ne ci xasida yi bu leen dégg yéen mag yi nga wax leen seen jaar-jaar. loolu da leen di soññewaat bu baax. waaw xam nga bu leen dalee ñu ne ah lii kat daloon na Sëñ Pape Sakho mu muñ ko. fi ne nit wax nañu jàng nga dem jàng ba pare gisoo te la nga xam ne moom moo la war a andi moom gisuloo ko ba war la ko jox. nga jàng ba pare ba ñaan. waaw ba ñaan moom léegi gisatoo ko nga koy wër doo xam fu mu jaar te boobu téléphone yi comme pour mën a woote nii demeegul moyen boobu amaguñ ko daal waaw. loolu lan la. léegi ñu di ko wër ñu naan ma nga feek mu ngi feek nangam naa. ba xam ne yow. waaw man maa jàng loolu dal dëkk ba sori na de ginnaaw daanaka côté Kaolack daal la nekkoon waaye suñu borom dimbali ñu ca ban jaayante ba ñibbisi daal baaxul sëriñ bi daal roof na ba ñibbisi. waaw waaye nit moom lépp lu muy def na nga xam ne lu baax ak lu bon maam lépp a metti baax sonn bon sonn kon nañ fexee jéem a baax rek ñu nag suñu bëgg moom mooy xasida yi ak sëriñ bi fi ne amul gëneen bëgg xasida yi sëriñ mooy suñu bëgg
leneen lu mu doon dañ koo faani rek waaye suñu bëgg moom mooy xasida ak sëriñ bi ndax leneen lu mu doon su naqaree mën ngeen a defante ni waaye sëriñ bi nag moom muy neex muy naqari nii waajur wi la jur sax léeg-léeg bu ngeen kii danaa la xanaa ko ne man maay sa baay wala mu ne man maay sa yaay sëriñ bi nag moo defal te du wax ne maa leen defal naan sama diggante Xaadim moom rafet la maa ngi koy sant bu baax di ko ñaanal yàlla suñu borom yàggal ko fi waaw xam na ma bu baax su ma ko nuyoo sama sant lay jaar ne ma saaxu ma ne ko gëy yaa ngi yëngu ci air waaw xam na ko bu baax yéen ñiy yëngu ci air bi di ko roy nan lay dundee ak Xaadim ñu ngi leen ciy encouragé wala dund bu rafet ku ci dajeeg moom Xaadim moom yàllaa dogal mu am yitte ci ñëpp rawatina nag ñun ñuy jàng air bi waaye ci ñëpp la am yitte fi ne yow mii bu la gisoon da nga jàpp ne sax man la yow la ëpp yitte ci man ndax xasida yi ku ci nekk maam da ngaa war a gën waxuma baax da ngaa war a gën ndax ku yor li gën da ngaa war a gën waaw xasaayit ku ci nekk li gën ci adduna bi moo nga ko yor fi ne dara waratu laa dinaas ndax li gën yaa ngi moom ndax fi ne ëllëg yowmal xiyaam fi ne nii ku taxaw ne allah yonente bi yàlla naan déedéet tey amul julli alxuraan mu ne tey amul jàng alxuraan woor mu ne tey amul woor aj màkk amul aj màkk loo am inna allaha wal malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima ñu doon jàng xasaayit yi di tagg yonente bi ñoom rek fi ne ku dëkkut ak ñoom fii ëllëg yaay bokk ak ñoom fa ngeen dëkk waaw bañ ci nekkee waaw ñu ngi àgg ci catal émission waaw tey looy tàggatoo waaw maa ngi leen di sant yéen ñëpp ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonente bi sant seen Xaadim maa ngi sant suñu Amidou mi nga xam ne moom lañ gën a min ak suñu Jiili Abdou Khadir mi nga xam ne def na ci yitte ju ne pour ma ñëw fii ndax jàngat bu xew tey damaa woowaat sax fekk maam yoowuma bi ma pare laa ko woo waaw kon noo ngi lay ñaan yàlla ci yaatal gi te ngeen fonk ko moom mi ndax lii muy def nii bari waa ñu ko bëgg te mënuñu ko am waaw bari waa jotaay bi nag xaw naa def nii ci sayir waaye lu diis la ndax xasaayit moom fépp fu nar defar du ko fa yëkkati fu nar defar du kon moom neen ko fonk bu baax moom leen indi ñuy jàng xasaayit di tagg yonente bi waaw kon ñoo ngi leen di ñaanal soxna yi fi liggéey góor yàlla yëpp suñu borom defal leen barke ñëw borom kër am su góor yàlla yi amagul soxna am soxna barke xasaayit yi dan wa rahmatullahi baddi xayru mu doon yow maa fi àjjina jërëjëf suñ cameraman maa ngi lay sant maa ngi lay gërëm jërëjëf suñ Pape Sakho wax dëgg yàlla émission bi neex na ni ñu ko doon séentoo noonu nga ko defee di la ñaan suñu borom defal la jàmm guddal saw fan wéral cër yi ba fépp fu ñuy dégg jàngkat rek ñu dégg la fa ci barke xasida yi ndax yow jàmbaar nga suñu xarit nga te ku mën a jàng nga te ku yaru nga mun a nan laa woo nga nekk fi di ma kii ba lii te boobaa dañuy woo keneen rek waaye lépp da nga koo ñëw yombal ko ngir sëriñ bi di la ñaanal suñu borom defal la jàmm di siyaare bu baax sama bunt ci yoon bi muy sëriñ Nooru Mbàkke moom sëriñ Murtada di ko ñaanal suñu borom guddal fanam wéral ay cëram di siyaare bu baax xalifa général yi fi nekk yëpp di leen wax ni rek lii la leen émission tak indi woon ci émission Takkusaan Nabi ñaan see sëriñ Pape Sakho bàyyi ko ba Touba nekk ci Dakar fii duñu béggal ci xaside yi di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm di siyaare bu baax borom bërëb bi muy sëriñ am di ko ñaanal suñu borom guddal fanam moom it doole ay xéewalam bu baax ba fépp fu média yi àgg rek moom mu weesu fa barke xaside yi noonu la ñuy siyaare suñu cameraman yi soxna Awa ak soxna diw mi taxaw moom it ku bees bi di siyaare Pape Mbaye bu baax di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm jërë ngeen jëf Babacar jërëjëf borom ñaan wanta bi naa wax wi naa ku ne naa la naa soxta borom subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin alhamdulillahi rabbil alamin ñëpp am jàmm amiin